sallim taslim ay ñun xam nga séedee kaw ne ni parce que mooy jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall maam Thierno jërëjëf Daamal Daaru tey nag ñu fas yéene yaatal tuuti ci maam Thierno Daamal Daaru mi nga xamee ne ak ñëw jamonoom daa am lu mu und ci yoonu murit ndaxte Sëñ Touba moo bind yàlla suñ borom daa ne ko damaa bëgg Thierno ñëw jamono su may dem liggéey bu yaatu bi ma sumb te ñëpp war cee jariñu ma man ko fee bàyyi mu teel ma yoonu murit Sëñ Touba nag bi muy dénk maam Thierno yoonu murit ñi ko fi mag bëri na waaye Sëñ Touba ku ne ak lam lay dénk ndax Thierno Daamal Daaru nekkoon ci diggante njool ak gàtt ndax ñu ko doon woowee Daamal Daaru nga xamee ne si ne Maam Mor Anta Sali dafa ma fa woo Sëñ Touba ba mu ñëw mu ne ko liggéey bi nga bëgg a liggéey soxna Fatou Issa Diop gan gi mu war a am buñ fàtte ne soxna Fatou Issa Diop moo jëkka loolu ñu naan baatub jébbalu aslamtu nafsi moo ko jëkk a def ndax buñ fàtte ne ki jëkk a dugg ci lislaam Xadija la waaye boo ñëwaatee Sëñ Touba ki jëkk a doonu murit soxna Fatou Issa Diop la waajuru borom daaw te soxna Jaaratulaahi nee na soxna si ni ma mel noonu la mel jikko yi nekk ci man ak li nekk ci man moo nekk ci soxna Fatou Issa Diop nga xamee ne si ne bëgg gi ak sopp gi maam Thierno Daamal Daaru keroog bi mu waree ñëw jamono saxaaba yi dañ doon jëkkanteeg maam Thierno ngir di ko takkale garaat ngir bëgg kóllëre ga doxoon seen diggante ca Badar ndax Thierno fekke woon na xare Badar Thierno fekke woon na Badar saxaaba yi fasante woon ak kóllëre moo tax bi mu waree ñëw jamono Seydina Miqdaad takkal na ko garaat Seydina Suwayru Seydina Xaalid Seydina Hamza takkal na ko garaat ak Ababacar Ousmane Alioune ak Omar ñoom ñëpp takkal nañ ko ay garaat keroog bi mu ñëwee jamono Sëñ Touba moo ko bindal loolu ñu naan toqantal c'est côté ki moo ko bindal ci loxoom ndax mbégte mi Sëñ Touba am Thierno Sëñ Touba ko jàngal Sëñ Touba ko yar Thierno nee na moom côté ki bu ko daa jàngal bu ubbee kaamil bi benn paas la ko ci jàngal li ci des dinaan ko Thierno mbokk ko dimbalee mbokkam Thierno nee li ko Sëñ Touba jàngalul lay gën a mokkal li ko Sëñ Touba jàngal Thierno Sëñ Touba def li mu def ci moom ba mu fet dell moom am Thierno nga xamee ne si ne ci bëgg gi topp gi ak ñàkk a gàntal Sëñ Touba ak ni mel ci Serigne Touba nga xam ne dañoo demoon ne ba jàpp ne maam Thierno ab dongam Sëñ Touba la du rakkam ndax soxna Fatou Issa Diop moom nga xamee ne daa yëglee xew ndaxte Maam Mor Anta Sali keroog mi war a ñibbi àjjana soxna Fatou Issa Diop daa dégg muy déyanteeg Sëñ Touba naan ko fee ma jëm yow képp laa fa yaakaar te Maam Mor Anta Sali yoonu yàlla wi kenn rawoonu ko ci lenn nag xam-xam yu bëri moo ko doon jàngale te ñi mu doon jàngal mooy ñi jàng ba wàcc ba pare ñëw mu dalalaat leen mu ne Sëñ Touba fee ma jëm yow képp laa fa yaakaar Sëñ Touba ne ko sag ruu buy génn dina mel ne mbott mu tàbbi ci géej daanu ci géej mbott mu tàbbi ci dex daanu ci géej soxna Fatou Issa Diop dégg loolu noonu woo maam Thierno ba mu ñëw mu ne ko seen kii bu leen ko def mag du ñuy magoo kii du mag ab sëriñ la ci dégg gi mu dégg borom Touba nga xamee ne si ne keroog bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna Sëñ Touba bi mu ñëwee dane maam Thierno keroog bi Sëñ Touba ñëwee dane maam Thierno mooy sama wàll Sëñ Touba Thierno la jël comme wàllam ci mélange Maam Mor Anta Sali nga xamee ne si ne ci biir loolu noonu Thierno keroog bi Sëñ Touba waree génn liggéeyam bu metti boobu le 10 août nga xamee ne si ne Thierno keroog bi Sëñ Touba di génne Mbàkke Baari di bind xaraj ci yow ma sabti saamin ashari li xidmatul muxtaari fii saxri safar Thierno ko dab jox ko fas wu naan awnullaahi mooy fasu Sëñ Touba wa mu waroon nga xamee ne si daa ragal yàlla ba boo ko jox lekk boo waxul bisimilahi rahmaani rahim du lekk awnullaahi mi nga xamee ne si ne Sëñ Touba da koo seexal ni mu seexale mag ñi Sëñ Touba ko jox ne ko Thierno njaboot gi dénk na leen yàlla ak Moustapha Thierno njaboot gi dénk naa la leen Thierno njaboot gi nan jàng nan yaru buñ buun mooy namu ndawal Thierno Sëñ Touba ñett yi mu ko dénkoon yëpp Thierno matal na ko benn manqué wu ci nga xamee ne ko boo ñëwee ci diggante yonente yàlla Moussa mi nga xam ne alxuraan 136 fois la ko tudd soo ñëwee ci diggante mag Harouna Moussa dénk na Harouna ay ñooñam 40 jours dem ñëw ay fekk ay ñooñam di jaamu xërëm Thierno Sëñ Touba dénk ko liggéeyu 7 ans bu teg ay weer dem ñëw fekk lépp jag kooku maam Thierno Daamal Daaru nga xamee si ne keroog bi Sëñ Touba di dem dani leen soxna si bu yeewi ko gan gami am la ngeen cey def na ngeen ma ko lebal muy sëñ Mouhamadou Lamine ba muy sëñ Mouhamadou Bachir nii kon bàyyiwu fi kom Thierno keroog bi mu demee njaboot gi sëñ Mourou Moustapha sëñ Fallou ak sëñ Mouhamadou Lamine Baar nga xam ne tubaab bi taal na këram juróomi yoon ne ko dañuy taf daara ji mu leen taf daara ji mënut a am waaye toxal daara ji mën naa am ndax ndénkaaneb Sëñ Touba la te ndénkaaneb Sëñ Touba ndénkaaneb suñu borom nga xamee ne si ne Thierno ci bitti la daa fanaan bàyyi njabootu Sëñ Touba gi fanaan ci biir nga xam ne si ne bu Sëñ Touba liggéeyoon ñëw fekk fii jagadi
boobaa danaa ne sëñ Tuubaa mooy kan kenn sëñ Tuubaa gi dañ koy xamee ci maam Thierno Ndamal Daaru nga xamee ne si ne bi sëñ Tuubaa demee njaboot gi tawat su méttee métti nga xam ne si ne Thierno day ñaan yàlla suñ borom naan ko tawat gi bu naree yóbbu waa kër Serigne Touba yi ne yóbbu sama njaboot nga xamee ne si ne ci man alxuraan gi ñetti kaamil la daa yore moom maam Thierno di naafila téeméeri rakka bi sëñ Touba dem jël mawlud muy gàmm guddi Seydina Muhammad dénk ko maam Thierno nit ñi dañuy jaay bëgg maam Thierno bëgg Rasulullah Thierno ku dul sëñ Touba rawoo ko ci bëgg Seydina Muhammad sangu-sangu nga xamee ne si ne altina gu jot maam Thierno dalaa wàcc ay kaamil jàng xasida yu bëri dafa lay berne di ko màggale guddi Seydina Muhammad sangu-sangu nga xamee ne si ne keroog bi Serigne Touba ñibbisee 1902 dem Ndar ci la woolu Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagane ci la ko woolu ba mu ñëw mu ne ko demal woowee le ma maam Thierno mu woowee ko ñëw mu koy laaj liggéey bi mu ko fi bàyyiloon liggéey bi di ko laaj Thierno di wax ba mu jàgg sëñ Touba mbégte mi mu àndal ne ko Thierno bég naa yàlla bég na alxuraan bég na Thierno ëllëg yow mal xiyaam fañ may fayal lañ lay fay Thierno lu ma la deful dama ko amul Thierno boo demoon ma toog li nga man du ma ko man nga xamee ne si ne maam Thierno ci bëgg sëñ Touba ak liggéey gi ñu bëri nag sababu màggalug daaru fi mu commencé mooy Cheikh Awa Balla dafa yónni sëñ Abdou Khoudoss sëñ Modou Moussa bi maam Thierno génne àdduna muy le 26 1943 wax ko ne ko pour dañoo bëgg màggal gi ngeen defal sëñ bi ci Touba mooy keroog bi ñu jëlee sëñ bi Njaaréem di ko indi fii Touba di ko indi Touba dañ leen cee bëgg a roy ci loolu moom di ko defal maam Thierno waaw maa ngi ziar bu baax a baax dañ leen cee bëgg a roy di leen ko defal li indi sabab bi léegi sëñ Modou Moustapha jox Cheikh Awa Balla moo ngi ko jox ndigal li 1944 la ko jox ndigal li kon màggalu daaru gi ñu jëkk a màggal le 16 août la 1944 la waa daaru jëkk a màggal te màggal gi ñu doon jëkk a màggal dañ ko doon def ngir maam Thierno bi mu génnee àdduna muy 1943 léegi nag bi sëñ Fallou ñëwee toog di woote carrière bi mooy carrière bi ci liggéey jumaa ji ñu doon dégg Cheikh Awa Balla ànd ak waa daaru ñëw ci liggéey bi mu ñëwee sëñ Fallou après moo ne leen bisu mbégte du bisu naqar kon màggal gi nañ ko jël ñu soppi ko def ko mooy bis bi Serigne Touba wooloo Thierno Ndar di ko laaj liggéey bi mu ko fi bàyyi lool kon diggante bi nga xamee ne si ne sëñ Modou Moustapha toog na fi liñ doon màggal mooy màggal bi nga xamee ne si ne maam Thierno bi mu ñibbee àjjana ñëpp di ko teeru waaye bi sëñ Fallou ñëwee ci diggante boobu noonu nga xamee ne si ne ci la sëñ Fallou wax Cheikh Awa Balla pour ñu jël màggal gi def ko bis bi sëñ Touba yónnee woon Cheikh Issa Diène mu dem wooyu maam Thierno Ndamal Daaru nga xamee ne si ne ci biir loolu ci maam Thierno ci kenn gi nga xamee ne si ne ndax keroog bi mu génn àdduna sëñ ma Diop Paxa mi ko taxaw ak Cheikh Issa Diène nga xamee ne si ne ñoom bi maam Thierno ñibbee àjjana xamul lu ñu wax dana jamono ju Thierno nekkatul kenn defu fa dara ndax ñoom xam kin xam Thierno jamono ju Thierno nekkatul kenn defatul dara ca jamono ju ñoom mën nañoo ñibbi àjjana ñoom ndax Thierno lañ doon xoole comme ku tedd ki ci jaayir nga xamee ne si ne keroog avant muy amub dëkk 1912 la Thierno di doog amub dëkk 1912 Thierno mos a nangoo yor dara mos a nangoo bëgg dara 1912 la Thierno di doog amub dëkk dem ca daaru xeex ak pëli ba dëkk te jamono yooyu nga xam ne daaru côté boobu noonu ceddo yi dañ faa bëri woon waaye ci Thierno ci fit jeeg njàmbaar gi nga xam ne ñaari yoon la mos a tiim ci àdduna te bi ndox amaatee fay na ko nga xam ne maam Thierno ci ragal yàlla gi ak dund gi mu doon dund nga xamante ne jàkkaam ku mos a jàpp doo fa dugg bi mu demee daaru demoon na ba daaru maral maam Thierno day jël xaalis yi ci tool yi di ko nal di ko jàppoo ndax ragal yàlla suñ borom ak maam Thierno fa mu tolloon suñ borom nga xamee ne si ne ëllëg yonante bi lam may Seydina Ousmane Zil Nooreyni ëllëg yow mal xiyam la yonante bi may Seydina Ousmane Zil Nooreyni sëñ Tuubaa may na ko maam Thierno ko ak këram ndax boo demee ca raay ëllëg yow mal xiyam Seydina Ousmane Zil Nooreyni dina dugg ci biir yéefar yi ramb fa 70 000 personnes yoo xamee ne safara ñeewal na dem te ramb yàlla ko wax ci alquran wa anna allaha wal malaikati wal anbiya wa saalihiina mu'miniina ñooñu ñooy ramb sëñ Tuubaa may na ko Seydina Ousmane Zil Nooreyni mu maam Thierno nga xam ne borom keroog bi muy ñëw ëndaalewul cër sëñ Tuubaa dugg ci biir andil ko cër Seydina Ousmane Zil Nooreyni mu yonante bi sëñ Tuubaa da ko wax ci raaye dane wa fi ala nabi Ousmane yasfahu fi sabina alfan kullu haqqun naar sëñ Tuubaa may ko maam Thierno mayaat ko Cheikh Awa Balla Cheikh Awa Balla maam Thierno mayaat ko Seydina Ousmane mosam Seydina Ousmane mayaat ko Cheikh Modou Kara Mbacké ne leen ëllëg yow mal xiyam de seen 313e doon def jërëjëf Serigne Touba fay gi ëllëg yow mal xiyam day leer moo tax ëllëg yow mal xiyam maam Thierno fa ñuy fayee Serigne Touba lañ koy fay